maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne dama leen a bëgg a wan comme ni ma ko bindee fii rek fan la fichier yi di téléchargé di téléchargé ci navigateur bi nekk quoi. Par exemple navigateur bi ngeen mën di utiliser léeg-léeg da ngeen téléchargé benn application par exemple benn application lu ci ëpp sous forme de fichier lay doon daal. Par exemple mën ngay téléchargé benn application wala benn fichier moo xam Excel la wala Word wala PDF moo xam ne mën ni doon daal. léegi téléchargement yooyu noonu emplacement bi fi nga xam ne fi lañ koy garder loolu ñu bari dañ ci am problème. léegi nañ dem ci Google Chrome ma wan leen en premier lieu par exemple bu ngeen bëggee xam téléchargement bi fan lay nekk da ngeen dem ci paramétrage ci kii bi quoi ci paramètre bu ngeen cliquer ci 3 boutons yi nii ngeen dem ci paramètre. léegi su ngeen demee ci paramètre après nga cliquer ci paramètre avancé comme fii nii léegi boo cliquer ci paramètre avancé gis nga nii ñuy def téléchargement boo fa cliquer da ngay gis fii mu bind la téléchargement après mu ne emplacement normalement boo xoolee fii nii. Malheureusement en anglais la def download mais fii normalement téléchargement moo fa noonu nekk léegi fichier bi dossier bi nii loo téléchargé lu nekk rek ci sa navigateur fii lay dem maanaam mi ngi nekk chemin fichier bi moo nekk nii par exemple boo ñëwee ci nom utilisateur Tafa après moom moo nekk nii mu nekk download mais normalement télécharge comme ni ma ko waxee téléchargement la waroon def mais peut-être comme Chrome peut-être moom xëy na mën naa am téléchargement bi di ko mën a bind moo tax mu bind download mais bu la neexee mën ngaa modifier emplacement bi mais du ma leen ko conseillé par exemple boo defee nii modifier mën ngaa dem ci sa explorateur nga choisir par exemple fi nga bëgg a def par exemple bu la neexoon nga choisir document léegi boo choisir document léegi bu boobaa ci document lay nekk mais du ma leen ko conseiller quoi mais dama ne woon option boobu am na fa comme ça mën ngeen a changer emplacement bi nga xam ne léegi bu ngeen téléchargé te benn affaire automatiquement day emplacement bi day changer loolu du ma leen ko bonil bu dee pour navigateur Firefox même chose moom da ngay ñëw fii ci moom au lieu de paramètre option ngay dem nga dem option léegi boo demee option nga gis ni enregistrer les téléchargements gis nga ni bi moom da génneel na la ko sax enregistrer les fichiers dans le dossier téléchargement léegi moom ci ba la neex mën koo changer boo cliquer fii parcourir mën ngaa changer dossier bi nga choisir beneen dossier par exemple ne mën nga def document mais comme li ma la waxee du ma leen conseil quoi c'est je préfère toujours ngeen bàyyi ko ci par défaut fi mu nekk nii téléchargement kon léegi su ngeen téléchargé te benn fichier su ngeen ñëwee fii ci explorateur bi toujours jàpp leen na li ngeen téléchargé ci téléchargement lay nekk su nekkee ne changé wu leen ko changement bi nag gisuma importance am daal léegi kon jàpp leen na navigateur bi ngeen mën di utiliser rek en général su ngeen téléchargé benn application wala benn fichier lu ci ëpp ci téléchargement lay ñëw fii nga xam ne boo ko ubbee man gis nga ni li ma téléchargé lépp daanaka fii lay ñëw parce que dama bàyyi téléchargement dossier bi mu nekk par défaut ci navigateur yëpp nga xam ne lépp lu ma téléchargé rek fii lay ñëw quoi loolu laa ne woon naa leen ko indi comme information